prestataire du leneen lu dul ronguñu baadoola muy siim cere buur fekk ne boobu assemblée nationale mu ngi joxe 100 000 francs suukaru koor ay député xam naa ne am na ñum dul neex waaye fii laa koy waxaatee 100 000 francs suukaru koor député 10 députés ça fait 1 million 160 députés ça fait ñaata 16 millions am déet mais 16 millions lu mu mun faj nga multiplier ko par 5 te loolu mooy lu gën a tuuti nga boole ko ak yeneen ci assemblée nationale nee na moo lànk kenn du ko contrôler waxuma téléphone yeeg waxuma carburant yeeg waxuma billet màkk yeeg billet rom yi député yi mën nañ góorgóorlu ak seen payoor jëndal seen bopp suukaru koor mën nañ góorgóorlu ak seen payoor demal seen bopp màkk demal seen bopp fi nga xam ne mooy rom rawatina jamono joo xam ne d'accord ñu ngi naan 10 mois d'arriérés de salaire tey jii nii assemblée nationale dafa waroon réunion ne léegi ginnaaw 24 mars askanu Sénégal dafa ne damay xool yoon bu bees ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ñun assemblée nationale naka la ñuy def pour recenser jafe-jafe yi pour 2 ñu gëstu ci jafe-jafe yi proposer ay solution jox ko gouvernement indi ko assemblée nationale loolu mooy liggéeyu assemblée nationale. waaye jamono jooju askan baa ngi torox askan baa ngi sonn gouvernement baa ngi soog a toog mu ngi xool dossiers yi bëri na les attentes sont immenses yow assemblée nationale ngay joxe suukaru koor 100 000 francs yow assemblée nationale ngay naan waaw am naa sañ-sañ joxe motion de censure mais ñun motion de censure bu yitteel askan wi du motion de censure contre le premier ministre Ousmane Sonko motion de censure bu yitteel askan wi mooy motion de censure contre les 10 mois d'arriérés de salaire des travailleurs du FERA motion de censure contre les 4 mois d'arriérés de salaire des travailleurs de l'ANPEJ motion de censure contre les 3 mois d'arriérés de salaire des travailleurs de l'université numérique Cheikh Hamidou Kane motion de censure contre les licenciements arbitraires et injustes des entreprises comme AGS ñun lii moo ñu yitteel nañu xalaat ci lii nañu débat ci lii et non débat ci motion de censure premier ministre boo xam ne ñu ngi ko soog a fal amagul sax ñaari weer amagul sax ñaari semaine donc di ñaax kon gouvernement bi lu ñu daw xeeb nañ ko xam nañ ne métti na waaye lu ngeen daw xeeb nañ ko lii ñuy sàkku mooy liggéeykatu feeraay yi balaay tabaski nañu jot seen payoor ndaxte dañoo dem korité te amuñu payoor waa université numérique ak waa ANPEJ balaay tabaski nañu jot seen payoor ndaxte dañoo korité jënduñu soble jënduñu pombiteer te dañoo bëgg julli bii di ñëw ñu jënd buum jënd xar jënd soble jënd pombiteer jënd yére ñu julli bu décent julli en famille loolu la ñuy ñaan xam nañ ne métti na les attentes sont immenses waaye loolu la ñuy sàkku ci gouvernement bi waaye itam lii day rek wan ne urgence bi nga xam ne moom la ñu war a changer yenn directeurs yi urgence yi ñu war a changer ñi nekk ci bopp FERA urgence yi ñu war a changer ñi nekk ci bopp UVS urgence yi ñu war a changer ñi nekk ci bopp ANPEJ ndaxte xanaa yow boo amee ginaar sax nga gis ko mu yeewu tey maanaam sawarul di nga ñëw ne ko ginaar lu tax sawaro nañu waxante dëgg kan moo fi am ginaar nga gis ko mu yeewu suba teel mu bokkatu te doo ñëw laaj ko ginaar lu tax ngay bokkati yow ñu dénk la ay nit nga nekk ci service su ay nit nekk ci service doomu aadama ñu nekk 10 mois sans salaire 4 mois 3 mois sans salaire ñuy kaas seen journalier AGS ñëwoon nemmeeku indi woo ay saafara tuuboo say bàkkaar nga naan da ngay kupp da ngay tiital da ngay dàqe donc y a une urgence xam nañ nag ne président Diomaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko waxoon nañ ne ñoom buñ leen falee
li ñuy def bokk na ci yenn directeurs yi dañ koy def appel d'offre ngir mu bañ a nekk ay directeurs yaa ma neex dëgg la loolu dégg nañ ko waaye yenn yi moom nañ ko baral ndaxte fekk directeurs yooyu soppeekuñu pratique yi day daal di continuer fekk directeurs yooyu changé wuñ leen directeurs yi fi nekkoon gëmuñu ne ñi ci ëpp bokk dinañ jub dinañ jubal dinañ jubbanti. or FERA dafa soxla jubal jubbanti ANPEJ dafa soxla jubal jubbanti université numérique Cheikh Hamidou Kane dafa soxla jubal jubbanti waaye itam inspection du travail ministère du travail liggéeykat yi ba ci yenn liggéeykat yi nekk ci yenn organe de presse yi man maa leen koy waxal dañoo soxla jubal jubbanti ndaxte nekk caméraman ñu lay fay 75 000 60 000 par mois du ñëpp mais du dëgg du yoon donc noot muy dox day jeex moo tax na ñëpp génnee seen cahier de doléance waaye itam ana syndicat yi ani centrale syndicale yi te ñu ngi jëm ci 1er mai fii ak fukki fan fii ak semaine 1er mai ana centrale syndicale yi ñuy seetaan ay liggéeykat toog 10 mois sans salaire ana centrale syndicale ak syndicat yi yuy seetaan journalier 6 ans waaye yéen AGS 6 ans la ñu wax am na ay journalier 15 ans 20 ans samay moromu bàyyi bi ñu commencé liggéey ba léegi ñu ngi waaj à la retraité 20 ans de journalier ngeen foog ne loolu yoon la day jeex rong ñu baadoole di cimetière buur nga koy def journalier di ko def prestataire di ko jox xawma di ko yekkale ay intérim dafay jeex tey donc lii daal laa amoon li may wax lii moo tax ñu woote conférence de presse bi waa AGS nag ñoom ñooy xool nuñ ko bëggee dinañ leen siwal nag ba ñu siw ñun bëgguñu xeex ñii ngeen dàq defuñu dara lu dul ñëw seet ci seen député seeti député nag du délit du crime yéen nag waa AGS yéenay saafara affaire bi ci jàmm ak salaam jëlaat leen ne da ngeen juumoon ndaxte nit moom day juum ba pare dootuñu nekk ci journalier ba pare du ñu dem ci intérim bu fekkee da ngeen di wëy ci dàq bi ak ci intérim rek yooyu dinañ leen defal publicité boo xam ne gratuitement nag laaju ñu leen dërëm ndaxte dinañ ñëw buntu AGS ci jàmm ak salaam dinañ déposer lettre préfecture bu Ndakaaru ndaxte nag lii ngeen defu leen ko liggéeykat yi assemblée nationale ngeen tooñ ndaxte assemblée nationale du jaaykatu drogue du defkatu faux billet ba ku fa dem seeti député ñu ne def nga délit def nga crime ñu lay dàq man de du ma ko nangu député bu nangu ñu koy seeti pour tiis ko jafe-jafe askan wi ñuy dàq askan woowu yaa xam waaye man du ma toog seetaan ñuy toroxal assemblée nationale moo tax man bokk naa ci ñu yàqamti ñu woote def ay élection assemblée nationale bi soppeeku ngir ñu am assemblée nationale xar kanam assemblée nationale bu bees tàkk boo xam ne day nekk assemblée nationale askan wi et non assemblée nationale suukaru koor